ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen nonu auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. kon tey dañuy ñëw ci njëriñ loo xam ne njëriñ lu gàtt la waaye njëriñ lu am solo la ndax xëy na ñàkk sécurité bi nekk ci dëkk bi ak ni mu bëree ak yu bëree bëri xew yi nga xam ne day aju rek ci wàllu ñàkk sécurité. sunu borom nag dafa la bind yow doomu aadama waaye bàyyiwu la noonu wutal na la ay kaaraange yoo xam ne boo ci jaaree sabablu sunu borom mën na la aar. booy génn sa kër dañu bëgg nga def ci yenn ci yooyu bi ci gën a siiw mooy nga wax bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. waaye aay bii di ñëw moom wax na ne boo ko jàngee booy génn sa kër insha allah da nga dellu siwaat sa kër. waaw da nga dellu siwaat sa kër bu soobee yàlla. waaw donte ne sax nee na ab àppam dafa jeex sax sunu borom mën na ko defal tawféex ba bu àppam di jeex yéen moom këram la koy fekk daal maanaam daal mën na bañ a deewee àll mën na bañ a alku ci àll wala yu dara di ko jot wala yu demee noonu. waaw képp koo xam ne daal maanaam génn nga sa kër wax ko insha allah da nga dellu siwaat sa kër ci jàmm insha allah. aay bi moo nekk nii mooy fi ma def mbind mu xonq mi waaw fi ma def rëddu xonq wi inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maad. inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maad. inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maad. kon loolu booy génn ci sa kër nga wax ko benn yoon rek nga koy wax nag maanaam du jël répété dama ko répété nii pour nga mën ko jàpp rek waaye jëru répété boo ko waxee benn yoon rek insha allah dana doy. kon loolu lañ leen indiloon di ñaan ngeen abonné ci seen baax a baax a baax. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen nonu